Niang Xaragne Lo vraiment gis nañ benn vidéo boo xamante ni matul sax une minute vidéo bu gàtt la muy am benn paa boo xam ni daf ko doon servir ndox mais seetaan ngeen vidéo bi ak déglu ngeen ñaar lim ci wax dama leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. liggéey nag liggéeyoo boo màggee ñi ngay mel paa yu perte yi ne ci restaurant yi nii di joxe affaire xam nga kii dafa fooy ndawam dong moo tax mu màgg toll nii di joxe affaire mais bu liggéeyoon ndawam gérer ko def li mu war a def jaar fi mu war a jaar dana romb fii di jox ay moromu doomam ndox nii muy man ak muy yéen ñi ma si daan nag keneen ku mu mën a doon ndaw kenn ko caaxaare da nga koy liggéey doo ko fooyee da nga koy gérer ba mu mat boo ko gérer wul ñi ngay mujjee ne ci restaurant yi di joxe affaire ak yooyu noonu magum jëm. loolu la si Niang Xaragne Lo wax si vidéo bi muy paa boobu ngeen gis ma ne dama yaakaar ni nag kooku muy waxal déggul olof du Sénégal ni xam naa ni bu doon Sénégal la mu koy def mag mu toll noonu du ko dolli ndax boo xoolee ki muy waxal je sais pas xam na li muy wax mais comprendrewul quoi mun naa am peut-être dafa nem feneen ci réewu Afrique yi wala mun naa nekk mu nekk koo xam ni déggul suñu làkk wi moo tax muy wax loolu te moom contexte bi mu ko jëlee ak fi mu ko waxee loolu defe naa ni erreur mënu ko weesu ndax kooku noonu ngay waxal xamu ba xam moom servir dafa nekkoon loo xam ni soit am la wala soit da ngaa xamal paa bi loo xam ne yow rek yaa ko xam ba war naan ay ku ci amul ku ci ndaw ku fayee ndawam ba toll ba fii nii ngay mujjee loolu am na ñoo xamante ni ay mag lañ ay mère lañ ñu ngi koy def ci restaurant yi te ñu ngi ciy dimbali seen njaboot defuñu lu ñaaw tey ñoom it nekkuñ ñi di def ay sinap bay wane si seen bagage yi muy feeñ mu nekk si internet bi ba ku tàppee Niang Xaragne Lo gis sa bagage yi kon c'est-à-dire que yow it doon magum jëmm yaruñu la fan la war a yaree nga ne yow ab sinapeur nga bay sinap sa cuucu boobu defe naa ni yow it kun war a xoolaat nga quoi te àdduna dafa gudd tànk àdduna dafa nekk loo xamante ni tànk yaa ngi dund bul xam li nekk si sa kanam dèjà yow def nga ne fi lu ni waa nga loo xamante ni yow même soo fi jóge woon say doom say sët ku ni lii sa maam xoolal kay xool sa cuucu maam bi du ko neex kon li nga def ni rafetul donte contexte wax bi boo ko doon wax foo xamante ni filmé woo paa bi mën nañ kaa nangu ndax li nga wax dara nekku si mais nga tiim nit di ko filmé di wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni mën na la bàyyi wala kii ngay wax nii xamoo moo ko def choix am yow nga di ko def alors que bu dee bëgg bës wala leneen moo la si fekk vraiment Fall ñeme nga coow te àdduna dafa gudd tànk de bul jàpp ni yow di dem di ànd ak soirée waali yi ñu lay may ngay baatare wala di dem na damay sinab ñu may fay 1 million moo tax nga bëgg a ñëw di jaay affaire naan lii yàlla mooy joxe lépp kenn ñaanal lu ñaaw donte yow lu ñaaw loola dal yaa ko teg sa bopp ndax yaa di sinab loo xamante ni ci yow la bokk sa awra wu gàtt woowu nga xamante ni yow yaa ko filmé ñu dugal ko ci internet bi ku tàppee Niang Xaragne Lo fii ba 100 ans da nga koy gis loolu nga war a dem lijjanti moo gën ngay sujet nit koo xamante ni yow ci daan dooleem nga ko fekk kon nag àdduna dafa gudd tànk ku xamagul nag luy xew suba te foog ne yow li nga yor nii rek tax na nga wax lu la neex sóoraaleel yàlla